Hey!
Wow.
Thank you.
Thank you.
ay ci cheikh bo fa la ñu doxalat ci ñu nekkon neex na def ñe ñe ñu ya ci tool ni legi nak am na ko ñe ko def ko ci cheikh ñe ñu ya ala ji ci tool ni ñu amatu ñay so xamatu legi nak dama ko gëna sabbi ji way ki yu ñu tibbi ki ya ñu ñaare ko ha ba agi nak dama ko gëna sabbi ki ya gi ni ha ah so fe ni ba bi te gel bur parti yo tebe de deuxième dété mo ngi na la capp lu ci diou la gatto ko daaje ci di ci di la mo ndax xale ko da am lu soxla dama bëgg jibi da ñew ni ñepp ñaar yu xëtt ci kër la ko lepp fofu ta fofu rek la ko war nga boy la da di bëgg dara lu baraw da na ko dama la ko ci suma gëdda ñepp la ci suma e ko ni ci ngal ci ta ci ko sey ñu ko wala sa la ngay jappal na nga ci su ko rek ci ta ko ci su Thank you.
Thank you.